aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu jottali leen benn xabaar boo xam ne bii mi ngi yitteel Guinée Conakry. ñoom daal démb ci altine ji xaw guddi gaa ngi doon waaj a jot la ñu jekki-jekki dissoudre gouvernement ba, maanaam gouvernement bu Guinée Conakry amatul. waaw daaneel nañ ko. ki ko daaneel nag maanaam dissoudre gouvernement mooy fi mu toll nii secrétaire généraux yi ak directeur de cabinet yi, ñi nga xam ne ñoom maanaam bu doon ci wolof dama naan bëkk néeg yi léegi ñoo yore liggéey ba. loolu nag général Doumbouya, Mamadi Doumbouya mi nga xam ne moo jiite réew ma, jiite soldat sa, jiite junte militaire bi moo ko wax. waaye nag waxul lan moo tax ba léegi ni kenn xamul mu ne dissoudre na gouvernement bi. le gouvernement guinéen est dissous waaye kenn xamagul lu tax. nee na nag ba jëmmi jamono secrétaire yi ak ñi nga xam ne ñoo di directeur de cabinet yi nañu wéyal liggéey bi ba ñu waxtaan ba daal, waaye nag waxul dat, joxewul ban gàpp lañ ko fas yéene delloosiwaat. kii di porte parole soldat ya di ab général moom itam di Amara Camara, moom moo joxe xabaar boobule ci ndigalu Mamadou Doumbouya mi nga xamee ne fin septembre 2021 bi la ñëwoon jël ko pouvoir ba. mu nekkoon nag en fonction ci 2022 ndax fi ñu toll nii tembe Mamadou Doumbouya communauté internationale bi dañoo tàmbali di ko bundu xatal lool. nee ñu ko balaa 2024 bee jeex na nga amal ay élection ngir gouvernement bi nga jox ko civil yi. waaye dégg na ko, pression bi tam mi ngi gën a yokk. waaye daal wax lañ jékki-jékki rek mu génnee benn vidéo jaarale ko ci Facebook bi ci général bii nga xam ne moo di Amara Camara wax ko. ñu ne gouvernement bi daaneel nañ ko, amatul premier ministre, amul ministre des affaires étrangères, tous les ministères nañ yëpp ne tekk déglu Mamadou Doumbouya ba muy wax kañ. waaye nag sabab yi tax loolu am la kenn xamagul ba muy daaneel gouvernement ba. léegi daal liggéey baa ngay dox nii ci secrétaire yaag directeur de cabinet yi ak yu demee noonu. mu nekk nag mbir moo xam ne mii mu doy waar la, ndax fii ñu toll nii tembe wax naa ko léegi 2021 daanaka la ñu defoon coup d'état bi, bañ demee ba ci 2022 bi daanaka la nekk fonction. waaye Doumbouya bi mu yoree Guinée Conakry ba léegi fi ñu toll nii tembe Guinée Conakry ñu ngi ci dundin woo xam ne bi wu metti la, wu méttee kenn mënu faa laal dara. économie bi yëpp presque dafa daanu, même ak Mali fi ñu toll nii dañ leen a xoj ba tabaarakallaahu. mais daal information bi daal mooy Guinée Conakry démb ci altine ji fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi ñu ne di weeru février, le gouvernement est dissous, amatuñu gouvernement. secrétaire ya ak directeur cabinet yooyu ñooy doxal. Doumbouya nag moo ko wax, bi mu ko wax nag soldat su bari dañoo génn wër toog ci wetu général Amara Camara mii door a génnee xabaar bi. néewul nag kañ lay formé waat gouvernement bu bees, lii tax ma def ko nangam ak nangam. Guinée gépp ñu ngi ne tekk di ko déglu. kon nag mbir